association ànd taxawu ñi wéré di te yàlla rek tax di def liggéey bu am solo jëmale ko ci jaami yàlla yi nga xamante ni sunu borom dafa wàcce ci ñoom tawatu wéri di xel ñu abandonné leen sànni leen ca mbedd ma ba noppi tuddee leen dof yi ñu jaaxle lool jigéen ñi nga xamante ni ñoo bokk ci association taxawu ñi wéré di ni ñoom day duñu feete le 8 mars ba noppi bàyyi seen mbokki jigéen yi nga xamante ni danoo nekk ci mbedd mi moo tax association taxawu ñi wéré di leen yëgal le 8 mars fa jàkkaarloog RTS fa la ñuy defee cérémonie officielle bu am solo delloo njukkal sargal fàttali nit ñi ni malade mental yu jigéen ñi ci jigéen ñi la ñu bokk te malade mental yi li ñu leen di def ci mbedd mi métti na association taxawu ñi wéré di jóg ni non à la violence faite aux femmes malades mentaux qui sont dans la rue association taxawu ñi wéré di woo képp kuy jigéen ñëw leen ñu ànd takku taxawu sunu mbokku jigéen yi nga xamante ni ñoo nekk ci mbedd mi association taxawu ñu wéré di leen yëgal ni programme boobu danañ ko tàmbali le 8 mars bu 10h ci suba jotee foofee lay amee ca diwaanu fa jàkkaarloog RTS di wax ni ami internet yeeg ñi nga xamante ni ñoo yor presse écrite bi ñi nga xamante ni ñoo yor télé ak rajo yi association taxawu ñu wéré di invité nañ leen ci bis bu tedd boobee nga xamante ni moom leen jël sargale ko jigéen mooy sunu yaay jigéen ñooy suñuy rak jigéen ñooy suñuy soxna jigéen ñooy magasinu yàlla te yàlla sunu borom ci lay tabaxee kon képp ku taxawu jigéen association taxawu ñu wéré di nee na bul fàtte mukk sa moroomu jigéen ñi nga xamante ni ñoo nekk ci mbedd mi tam feebaru xel association bi di leen indil résultat ci malade mental yi nga xamante ni taxawu nañ leen ñii ñu sàkku leen ci mbedd mi bañ am doom ñii ñu faj leen ba ñu àndaat ak seen xel association taxawu ñu wéri di daal duñu feete le 8 mars bàyyi jigéen ñi ci mbedd mi du doof def la def ci moom wareef la pour ko daw ko beddi ko ci ñun la bokk